arfulaamu xaddnaha kulli saa lépp jublu na man sëriñ Tuuba li rabbil baraaya ca sunu boroom may boroom bindeef yépp wax doxoo moom dong la saa lépp jublu man sëriñ Tuuba bi ma ci lii nga xam ne ixtiira lii moo ma ko tànnal ma dib jaamam buy liggéey rasulillahi saa lépp ca loola la jublu wala kalli amul kenn koo xam ne daf doon jiima gàllankoor liggéey bii amul benn jëmm boo xam ne daf doon jiima gàllankoor liggéey bii te yëgul ak tëleem ci gàllankoor ko moo tax mu ne wala kalli amul kenn ku yëgul ak tëleem min xayri muusin ci ñàkk gàllankoor wala ñàkk cee jëmale ay lor ba gàllankoor liggéey bi ña ko doon jiim ñëpp a yëg seen ak tële ndeysaan lisaani samaw làmmiñ man sëriñ Tuuba wa aqlaami ak saay xalima man sëriñ Tuuba wa xalbi ak saab xol man sëriñ Tuuba wa juzzati ak saaw yaram man sëriñ Tuuba li mux nin maa ngi ko jëmale ca aji oome ja di sunu boroom karimin tey aji tedd ja di sunu boroom naafihin tey aji jariñe ja di sunu boroom jalla mag na an misli kenn mënta gis ku mel ni sunu boroom am kemam amut moo bind lépp moo sañ lépp moo mën lépp moo jekku lépp diggante asamaa ak suuf ak ba àddina sosoogut ak ba àddina waajagut a sosu ak ba keroog àddinay jeex ak àddina ak ëllëxira lépp yàllaa ko jekku ku mel ni yàlla nag amut moom sunu boroom moomu nag tey aji màgg ji ngóor arsala moo yónni almuxtaara ku ñu tànn ka muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom sunu boroom moo ko yónni lanaa fi nun habdan mu di jaam bu mu tànn yónni ko ci nun muxaddaman di jaam bu mu jiital ci mboolem jaam ñi xalilan di xaritab yàlla sallallahu alayhi wa sallama abiban di soppeb yàlla moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama faiqan mooy ngën ji aji ko weje moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam jumlata tamli mbooleem xeeti ndiji bopp yi wër ci àddina muy diggante nit ak jinne ñépp Muhammad moo ci gën a kowe loo ñeel na ko moom Muhammad addahra diirab jamono am daahi saa tagg wi maa ngi koy jëmale ca Muhammad alayhi salaatu wasalaam xadiman ma di ko liggéeyal moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muxaatiban may jëmale saay wax ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallama waan xaada sunu borom ommat na lii indi fi man sëriñ Tuuba fii am dahihi ci barkeb tagg wi may tagg Muhammad arbahul xelli la gën a lew ca la gën a dagan ca la yàlla ommat indi fi man sëriñ Tuuba lakka yow Muhammad lakkal muhjisaatul xurru ñeel na la muy yaa moom mboolem muhjisa ya nga xam ne ak xotti baax la te mu doon feeñ ca sang su tedd sa la fi jotu woon muy yonent ya seen muhjisa yépp sunu boroom wone na ko ca ñoom ci sa daraja yow Muhammad yaa xayra sayyidin yaay ngeen ji sang yow Muhammad alayka salaatullahi yal na sunu borom dolle wàcc ay xiiwalam ci sa jëmm jooju sallallahu alayhi wa sallama yaa jaamiha samli
yaa dajale mbooloo ya sallallahu alayka wa sallama laxat kunta nekkoon nga yow Muhammad sabaaran di ab muñaakon sakooran nekkoon nga ab santaakon naasihan nekkoon nga aji sellal boole ca ak laabiire alayka salaamullahi yal na dolle wàcc fa yow Muhammad musal ak sunu borom ga amin yaa maahiyal jahli ndax yow Muhammad yaay aji farja ak réer ci kaw suuf lakkal muhjisaatul xaariqaatu mboolem muhjisa yi nga xam ne feeñoon na te di ak xotti baax bàyyi ko ca yonent yàlla fi jiitu woon lakka ci sa daraja lañu ko amee allati biha atat mboolem luy xeetu xotti baax ya nga xam ne yonent yàlla fi jiitu woon indi woon nañ ko xablu ca jëkk jumlatar rusli ku tudd ab yonent te loola feeñu woon ca moom ci sa daraja lañ ko amee min xayril mira ci ludul benn werante lakka bokkoon na ci say muhjisa sarhu doxak garab ga xat saarat bi saaxin garab ga dajjiku di sox ànd ak peer ba muy tronc ba ànd ak wànqaas ya ànd ak carya xob ya ànd ak reen ya bi dax watin ci wooteeb sunu boroom garab ngay romb di dox ci naaj sunu boroom jox ko ndigal mu dajjeku ànd ak xob yaak bant yaak reen ya tiim la di la keral yow Muhammad ba nga egg fa nga jëm garab ga dellu naaw dem saxiwaat fa ko sunu boroom saxaloon kéemtaan yu mag yooyu ci yow Muhammad lees ko gisee masee su ko gis ci benn yonent ndeysaan kama an saqa badrun naka noona tamit xarak weer benn doom aadama mënta mën ca weer wa dara mbaa mu xam ca dara lu di ko seen muy leer rek benn bis yéefar bu ñuy wax Malik woowa makk ci péncam makk laylatul badar weer wi leer nañ mat sëkk mu ne ñëw leen ñu toroxal rasulullah yi tiiñal ko mbooloo ma teew ci pénc makk mu ne la bu dee yàlla la yónni weer wala nuy seen xar ko ñaari gaal ñëpp jàkkaarloog moom bu dee li nga wax dëgg la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko woowal ñi nga bëgg ñu teewe ko ñëpp teewe ko péncam makk ñuy wootaate ba mbooloo ma bari lool ñëpp teewe ko rasulullah ne leen jaru ko sax bàyyi leen wootaante bi fii ba Pakistan dinañu seen lii may waaj a def fii ba Siin fii ba Inde fii ba Afrique fu waay toll ci àddina bi di seen weer wi di nga seen ni weer wi nar a xare yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen yéen ñëpp jàkkaarloo liin ak weer wi ñoom ñëpp ñu toog di xaar lan la Muhammad nar a def ak weer wi rasulullah yëkkati ñaari loxoom jubale ca weer wa daldi xëcc loxoom di joor ba mu jëm di joor weer wa ne tàcc xar yaari gaal ne day ba soreek morom ja rasulullah xëcc loxob càmmoñ ba mu jëm càmmoñ wenn gaal wa ne day ba gën a soreek morom ja mu ne yéen a ngi gis ñu ne ko waaw ñu ne ko bàyyi ko foofu sallallahu alayhi wa sallam keroog yéefar yu jigéen ya dañoo tàccu tuub yéefar ya góor ya tàccu tuub ñoom ñëpp ñuy jëkkante loxob rasulullah ba sallallahu alayhi wa sallam di raama ko sukka ko jooy naan ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullahi loolu mooy xarak weer wa ci Muhammad lees ko mas a gisee saahidun mu doon lu ñëpp seede teg ci bët sàmma foofee ci péncam Makka bil fadli ci ngëneel yi nga xam ne moom la sunu borom def ci Muhammad liman ñeel na sunu borom mi nga xam ne anzalal aaya moo wàcce aayaay alquran allati ay yu tedd yooye nga xam ne xuttani sunu borom
moo leen ommat indi fi man def ca barke biyaa te ayo ya nekk kitaaban dib téere muy alquran azizan téere bu tedd téere boo xam ne bayana leeral na alxaq dëgg bil fasli ci teqalee ci darajaay Muhammad yàlla yónnee na alquran ngir leeral lépp wépp xeetu jaamu hin wees ko war a jaamu ma nga ca alquran man Sëriñ Tuuba lisaaniya samaw làmmiñ wal awsaalu ak samay cër habdan nekk nanu ci jaamu gog non koy jaamu loxoo ñeel yàlla bikum ci sa daraja ak mbooleem daraja yonent ya wa aw daxtuwoo dénk naa ko moom sunu boroom ruuhi saaru gi man Sëriñ Tuuba wa nafsi ak saa bakkan bi man Sëriñ Tuuba maal fihli ànd ak samay jëf dénku naa ko sunu boroom man Sëriñ Tuuba loo ñeel na sunu boroom addahara diirab jamono niyaati samay yéene man Sëriñ Tuuba wa ilmi ak sama xam-xam man Sëriñ Tuuba wa xidmati ak sama liggéey man Sëriñ Tuuba wa ruuhi ak saaru gi man Sëriñ Tuuba wa jusmaani ak sama yaram man Sëriñ Tuuba wa kulli ak saa lépp bila sukli ci lu dul pertement lépp ñeel na sama borom man Sëriñ Tuuba la antal xaliilu yow njal makka yaay xaritab yàlla ba alhibbu yaay soppeeb yàlla ba yow njol makka yaa xayra shaafihin yaay ngën ji ajiramoo yow njol makka wa sharwaaka sandendandoo ku mel ni yow lam yaxluxu sunu borom bindu ko baaxin moom may aji des te xama moom sunu borom moomu moo aar kulli saa lépp man Sëriñ Tuuba yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bu màgg boobu ñuy wooye Muxaddimatul Hamda mu di ca tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci téere yi nga xam ne moo gën a koyow tagg woowu Sëriñ Tuuba ma ngi koy tagg Muhammad alayhi salaatu wasalaam yaa ngi ci page numéro 24 ci téere bii ma yor